mbokk yi ñoo ngi sant borom bi subhanahu wa taala di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di dénk suñu bopp, di dénk bépp jullit ragal borom bi subhanahu wa taala. Ragal yàlla mooy ndénkaaneem moom suñu borom ci xeet ya jiitu woon, mooy ndénkaaneem ci suñu xeet wi it. Borom bi subhanahu wa taala wax na ci alquranul karim, mu ne ey yéen way gëm ñi, ragal leen yàlla dëgg dëgg na ngeen ko war a ragalee, te bu leen génn àdduna mukk lu dul ne da ngeen a jël seen bopp ngeen jébbal ko seen borom. Kon mbokk yi, ragal yàlla boobu moom la ñuy dénk suñu bopp, di ko dénk bépp jullit, ndax loolu ci la ay mbiram di baaxee, ci la koy yàlla di gërëmee. Mbokk yi, bokk na ci xéewal yu rëy yu ñu yàlla defal muy xéewalu mën a jëfandikoo làmmeñ di wax ñu lay dégg. Bokk yi, loolu xéewal la bu rëy, xéewal la boo xam ne ki koy xam dëgg-dëgg mooy ki ko tële, ki koy xam dëgg-dëgg mooy ki bëgg a wax ay soxlaam te amul ku ko dégg. Bal ki ko mën a wax sax mën koo wax ci làmmeñam, te làmmeñ ba mu koy waxee nit ñi mënuñu koo dégg, kooku sax dana xam xéewal bi nekk ci làmmeñ ak ci làkk, ak borom bi subhanahu wa taala may la nga mën a wax ñu lay dégg. Borom bi subhanahu wa taala nee na alam najal lahu aynayn, moom doom aadama xanaa du man maa ko defaluk xéewaluk ñaari gët, wa lisaanan, defal ko làmmeñ bu muy waxee ay soxlaam, wa shafatayn, defal ko ñaari tuñ. Kon loolu ci xéewal yi la bokk, waaye xéewal boobu bëri waana bu mu wëlbatikoowee doon alkande ci kaw borom. Mbokk yi, bëri waana bu ñuy jàpp ne bakkaar yi rek mooy jëlloo moomul ak gaañ nit ki tuur deretam, wala jël bakkanam, wala naan sàngara, wala yeneen i bakkaar. Te moo ne am na bakkaar yoo xam ne yu bëri la, yu ñu jege la lool, te amaana duñ ci mucc ci bis bi, te fekk ñu ngi ko làmboo te duñ ko yëg. Kon jaadu na ñu bàyyi ci xel ni ñuy dawee yi ñu sori, ñu dawee noonu it yi ñu jege te diñu lor. Te yooyu kat ñoo gën a yey, ñu sori ko ñoo gën a yey ñu ragal ko, ndax daf ñoo jege lool, daf ñoo jege lool, te mën nañoo jural loo xam ne yi ñu sori te ñu koy daw duñu ko jural. Mbokk yi, moom làmmeñ dafa bëri ay fitna yu mu mën a teg doomu aadama. Kenn ci borom xam-xam yi doon na wax, mu ne jiraxaatu sinaani lahalti aamu wala yaltaamu maa jaraxal lisaanu, nee na ngànnaay boo ko yëkkatee lu mel ni jaasi wala paaka, soo ko jamee nit nga xaañ ko ko wala nga gaañ ko ci, mën na koo faj mu wér. Waaye mu ne làmmeñ fu mu xas a gaañ foofu mënatul wér. Moo tax mbir la mu doy waar moo xam ne jege na nit ki na ci bàyyi xel yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Moussa daf koo laaj muy kenn ci saxaaba yu mag yi, mu ne ko kan ci julit ñi moo gën, lan la ñuy xaar ci tont, ndax mooy ki ëpp lu muy jaamu yàlla ci xeetu julli ak xeetu woor? Ahankay ñooñu ci lañu bokk, waaye daa am ñu raw, daa am ñu jiitu. Yonent bi ne ko ki gën ci julit ñi, ki gën a rafet ak lislaam, mooy koo xam ne nit ñi mucc nañ ci ñaaram, ba mu ca njëkk a tudd moo gën a doy waar. Man salimal muslimuuna
min lisanihi wa yadihi moy ko xamne julit ni muccu nañ ci lammeñam muccu ci loxom neena koku mo gëna rafet l'islam yenente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ci sahaba yi muy muaz daf ko musa wax mu ne ko xamal ma jëf jo xamne daf may jégelo aljanna dima sorilo safara yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lol de la ci jitu moy dugg ci l'islam moy ra'sul amr moy nek ci bir l'islam ñaarel ba moy nak di taxawé julli la ca tegu la ca gëna kawé moy joxé sa bakkan ci yoonu yalla muné ko nak kay ma wax la yoy yépp bi nek sen sang kay ma wax la yoy yépp bi len momé kay ma wax la yoy yépp bi len fété kaw ala ukhbiruka bi malaki dhalika kulli sahabi bi ne ko ahankay muné ko kuffa alayka lisanak nanga tiyé sa lammeñ mu jaxlé muné waw ndax ñun danañ ñu jappé liñuy wax lol dalay wad ne kon lammeñ lu jégé nit ki la té lu bari lu muy jëf la sahabi bi jaxlé né waw ndax danañ ñu jappé suñuy wax liñuy wax ci suñu lammeñ xolal tontu bi yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam neena ndax dana am kenn ko xamne dana tabbi safara te lako fa duggal tukke wowul ci lammeñam yonnati bi mom likoy yem moy kuy dugg safara te lammeñam sababu ko lolu moko yem kon mbokk yi lolu lu doy war la dañuy wonne lu upp ci li du tabbil nit ni ci merum yalla ci lammeñu doom adam bi lay joge mbokk yi Uqbatu ibn Amir dafa melni ñun la ko doon laajal laaj bu am solo dafa ne yenen tibbi sallallahu alayhi wa sallam man najaa suñu bëggee mucc ci fitna yi am jamono ju nekk ñu gis ay fitna ci biir kër yi ci mbedd mi ci dëkk bi ci réew yi ñu wër ci feneen ak feneen fitna yi mënul ñàkk waaye nag bu ñëwee yenen tibbi sallallahu alayhi wa sallam Uqbatu ibn Amir ne ko nan la ñuy def ba mën a mucc kon ku ne soxla naa xam tontu loolu lan la ko yonente bi alayhi salatu wassalam wax lam ko njëkk a wax mu ne ko am sik alayka lisanak su fitna ñëwee noppil bul wax ñaareel bi wal yasaaka baytuk na la sa kër doy su amee lenn looy def ak looy dogal na la sa kër doy waaye it na nekk sa daluwaay na nga fa yem wabki ala xatiatik sooy jooy njuumtey kenn ba di ko ŋàññi wala di ko yëjj nee na nga doore ci sa bopp lii bu ko ñëpp defee fitna yëpp fay mbokk yi Omar ibn al-Khattab doon na wax mu ne képp koo xam ne sa wax bëri na nee na say njuumte bëri ku say njuumte bëri say bakkaar bëri te ku say bakkaar bëri safara moo gën a yey ci yow yàlla na ci yàlla musal kenn ci borom xam-xam mu ne al-imam ibn al-qayyim nee na saa yoo demee ba tàmbalee gis sa xol mu ngi wow loo ñemewul woon def ci mooy yàlla yaa ngi koy ñeme loo ñemewul woon jege yaa ngi koy jege nga tàmbalee gis sa yaram mu ngi loof la nga mënoon mënatoo ko nga tàmbalee gis ay feebar yu bari di la dal nee na xamal ne dangaa wax ci lu la yitteelul mbokk yi Amr ibn al-Aas di kenn ci magu sahaaba yi ci borom xam-xam yi doon na wax mu ne wax kàddu boo yëkkati dafa mel ni garab booy fajoo confirmé nee na boo ko néewalee nga jël ci lu yem dana la jëriñ waaye boo ko bërilee nga ëppal ci mu lor la mbokk yi Abdoulaye ibn al-Mubarak nee na li ñuy wax beru ak duggu xalwa ak sori nit ñi ngir jaamu yàlla nee na loolu du ni ko nit ñi jàppee loolu du mooy nga dem beru nekk ci àll yow dong nga fay jaamu yàlla waaye nee na li ñuy wax uzla ak xalwa mooy nga nekk ak nit ñi di muñ seeni musiba di muñ seeni tooñ bu ñuy tudd yàlla nga ànd ak ñoom tudd yàlla bu ñuy jaamu yàlla di def lu baax nga ànd ak ñoom def lu baax waaye saa yu ñu demee nag ba dugg ci lu seen yoon nekkul nga génn bàyyi leen ak ñoom loolu moo di uzla mbokk yi
Aksam ibn Sayfi di kenn ci borom xam xam yi don na wax mu ne ki wax lu bari lol di bari lu wax neena koku dafa melni taxani katu guddi kenn ci borom xam xam muy Abu Ubaida neena li tax mu nurele ko taxanu katu guddi moy ki taxani guddi mën na dem jele walé fa lu koy lor jaan mat ko fa wala jiit fet ko fa wala mu indalé ko ci kër gi lor ñeneen neena ki wax tamit di baril ak waxam du xol ana lan la jëm wara jëmele waxam ak lum warta jëmele waxam ak ci lum wara wax ak ci lum warta wax neena koku yi dana setlu ci bir ay waxam lu koy lor kenn ci borom xam xam yi dafa dajé keneen ñuy waxtaan mu ne ko denk ma wax ma lo xamne daf may jëriñ mu ne ko man day musuma wax ben wax ludul ne reccu nako waye nak suma noppé lama noppi bañ ko wax duma ci reccu mukk kenen ki ne ko xana xamo kaddu soko gennewé ci salam meñ kaddu gogu tay mola mom waye yow momatoko al imam shafi waxon nako rabbi mu ne ko ya rabbi undur fi kalamik fa innaka in takallamta bil kalima malakatka wa lam tamlikhu mu ne ko yow rabi'a soy wax nga xol bu bax la ngay wax ndax bepp baat bo xamne dafa genné ci yow baat bobu tay mola mom way yow moma tok lol nak wax ju xoot la yalla nañu borom subhanahu wa ta'ala defal deg ak top allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد بقي kenn ci borom xam xam yi muy al-Hasan al-Basri rahimahullah neena bokku na ci mandarga yi wonene yalla dafa dummo yu nit ki mu xirtal ko rek muy wax ci lu yonam nekul waxi lolu dumala yo xamne borom bi subhanahu wa ta'ala daf koy tek ki nga xamne daf ko mere daf ko dummo yu ndax lolu mandarga la ci Malik ibn Dinar neena nit ñi buñu xamone buñu bu fekkone ne seeni jëf bind biñ koy bind nga xamne ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid lu way wax bind nañ ko neena nit ñi bu fekkone ne sax dañ leena togg dañu waral ci ñom malaaka bi bu bindé foy bi bam jeex boromam moy jënd foy ya ca dess kon nit ñi danañu neewal seeni wax loolu moy nit ñi aduna gën na leen yittel mbir yi nga xamne mo leen di jégalo seen borom ndax budé ci mbiru aduna la leen di yakal dañ cey nopi waye budé ci mbiru yalla nak dañ ci xoos yaq seeni jëf neewal seeni tiyaba beuril seeni bakkar bokki kenn ci borom xam xam yi dafa tok ci jotaayam am koy wax di beuril lu muy wax lol mu ne ko dew ñaata lammeñ la la sa borom defal mu ne ko ben lammeñ mu ne ko ñaata nopp la la defal mu ne ko ñaari nopp mu ne ko daf la defal ben lammeñ ak ñaari nopp ngir li ngay wax gëna neew li ngay deg bokki bo xolé ci ni borom subhanahu wa ta'ala binde dom adama won nako ne deglu mo gën ci mom muy bari lu muy wax xolal lamagne liko wër ak niko borom bi subhanahu wa ta'ala teje ak ni muy ayibale waxam ju bari da ngay gis ne noppi ak di fété wo deglu lolu mo gëna noppalete mo upp tiyaba bokki lu yaatu lu tasaro kenn ci borom xam xam yi dafa tok ci jotaayam muy al ma'ruful karxi am ku jew muneko yow dew tay nga fateliku bis bi nga xamne ci lañuy jël ay coton ci lañuy jël ay sagar diko saañ ci sa gemmeñ gi bis bobu do meuna jew bokki ku dem ba yëkëti kaddu na xalaat taxaway bobu na xalaat bis dana mësa ñew
lammiñam dootul mën a wax benn araf. Bis bi nga xam ne yàlla ñi muy dëgëral ngir ñu mën a tudd baat boobu nga xam ne mooy wone seen mujj gu rafet muy laa ilaha illa allah, nit ki na fàttaliku bu demee bay génn àdduna ndax dana ko mën a wax, ndax jëw bi muy jëw ak génnee bu muy génnee ci lammiñam lu ci warta génnee ak wax ba muy wax ca lam warta wax, ndax loolu du ko diisal ba mu tere koo wax ci mujjantalu dundam laa ilaha illa allah. Baat boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax koo xam ne la nga mujjee wax, man kaana aaxiru kalaamihi min addunya laa ilaha illa allah daxala aljanna. Koo xam ne la nga mujjee wax ci kaw suuf laa ilaha illa allah la, dangay dugg aljanna. Mbokk yi, loolu bu nit ki tollee ci sakaratul maut mooy gën a diis ci moom ñaari montagne yu muy bëgg a dajaleeg ay tuñam. Kenn ci borom xam-xam yi nee nañ dafa mel ni tuñam bi ci kaw montagne bu rëy lañ ci teg, bi ci suuf montagne bu rëy ci nekk. Mu bëgg nag tudd baatu seede bi di laa ilaha illa allah, noonu lay diisee ci moom. waaye yusabitu llahu alladina amanu bil qawli thabit, yàlla ñi ko gëm wattu ay tereem, def ay santaaneem, wattu seen làmmiñ te duñ ci jëmale lu ñaaw, duñ ko ci yëkkati di ko jëme ci ñeneen. lépp lu ñuy wax dañ koy seet, ndax war nañ koo wax, ndax barabu waxekaay la wax jooju, ndax wax ji lu koy jural ngir maandey borom bi la subhanahu wa taala, wala lu koy jural lor la. kiy bàyyi xel loolu moom mooy mën a am ngir maande loolu. loolu teraanga la bu borom bi di joxe. yàlla teraangaam du ko jox ab kàccoor, du ko jox ab moykat. kim koy jox mooy jaamam bu baax. kenn ci borom xam-xam yi dañ ko laaj, ñu ne ko waaw, ñun day nettali nañ ñu ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu nit mësaana jëw dafay am xet wu naqari lool woo xam ne dafay gilli ba ñëpp dañuy xam ne am na ku jëw, ñëpp dañuy xam ne am na ku jëw. mu ne waaw, lu tax suñu jamono ji nga xam ne ci la jëw gën a bëri, ci la nit ñi gën a mën a yëkkati seen làmmiñ di ko jëmale ci lu jaaduwul, te tey kenn yëgatul xet woowu. mu ne ko xanaa ñëwoo ci barab boo xam ne dañ fay wullee ay der, fu ñuy sébéjee ay der. mu ne xanaa gisoo ne yow boo fa taxawee da ngay yàkkamti ngir dem, ndax tàmmuloo ko. waaye ñoom ña fa nekk bu heure lekk jotee dañuy taaj seen ndab di lekk, te sax duñ ko yëg. mu ne noonu la jëw mel tey, ndax dafa tasaaroo ba nit ñi yëgatuñ ko. kon mbokk yi, loolu day jàngale ci ne war nañoo jamono ju nekk di xoolaat suñuy jëf. am na mbir yoo xam ne nag day tegtale ne nit ki mu ngi jëfandikoo làmmiñam di ci jëmee loo xam ne jaaduwul te da koy jural lool. bokk na ci loolu lu tasaaroo lool yëkkati sa kàddu di ko jëmale cib gisaanekat wala njabarkat wala kuy tuddee boppam seetkat wala xamkat. mbokk yi, ñooñu ñëpp benn lañ. moo xam njabarkat la noonu la tuddee boppam, te kenn du tuddee boppam noonu. mën na tuddee boppam nag seetkat wala xamkat, wala sax mu tuddee boppam borom xam-xam, wala mu tuddee boppam sax tur bu sell lu mel ni sëriñ wala lu mel noonu. waaye képp kuy dem di xabaare luy xew ëllëg, ki yëkkati làmmiñam di ko laaj, moom jëfandikoo na ci làmmiñam lu xaram. mbokk yi, ñaata yoon ak ñaata rajo, ñaata télévision la ñuy gis ay nit di yëkkati seeni téléphone di wax làmmiñ boo xam ne yàlla daf la ko xéewale nga war ko ci jaamu, nga ko ci mooy bakkaar bi gën a rëy ci bakkaar yi, muy bakkaaru bokkaale borom bi subhanahu wa taala. te nit ñi dañ koy woyofal. mbokk yi, ñaareel bi mooy giñ ci lu dul yàlla. tey bu ma jëflanteeg nit, su ma giñee ma ne billahi wallahi tallahi, danaan ma giñal, ndax li ma def du giñ, leneen mooy giñ. kon mbokk yi, loolu doy na waar. te loolu làmmiñu koy def ci ngóobitu làmmiñ la bokk bakkaar la bu rëy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko tere. leneen lu tasaaroo mooy gis ku baax di jéem a jub, donte démbam sax dafa ñaawoon, donte démbam dafa lëndamoon, waaye yàlla du xool démb nit ki, tayam lay xool.
yalla dana jël bakkaru nit ki wëlbeuti ko def ko ay tiyaba kon bul xol ci dembum nit ki mu ñaaw nga gis tayam mu rafet ba tax nga koy jëmele ay kaddu yu ñaaw rawatina nak boko xamalu dara tay nit ñi ñu bari ci ñom duñu nangu nit di bax ci seen wet wala nit raw len ci jaamu yalla wala mu raw len ci xam xam wala mu raw len ci mbax duñu begg ludul ne dañu gis ci mom lu ñaaw bañu wax ko bokay lu ñaaw li nit ki di gis ci morom mbindafonam bu xolon ci bopam dana gis lu upp lolu aka neexon mu xol ci bopam lata muy xol ci kenen bokay bokku na ci lolu wax ludul deug tay yombuna lol fi ngay nek ci ab deuk kenen tollu fenen ne la fo nek nga wax ko fu sori mangi barap sangam mbokki lolou wax la ludul deug dom adama bi ngay jeflantel mo xam ci liggey la mo xam ci ay cadeau yu ngeen di fassante la mo xam lum la sason defo ko mom nga wara gëna ragal wala borom bi subhanahu wa ta'ala nga wara gëna ragal yalla mi la bind ko mom yalla mi nga xamne mo lay dogalal say mbole mbir yalla subhanahu wa ta'ala dafa tekku ñi nga xamne dañuy wax naka sudul nonu melal len sax ne ñom gëmuñu yalla innama yaftaril kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati llah wa ulaika humul kadhibun bokay lolu tekku la bu reey yalla neena wala hum adhabun alim bima kanu yakdhibun mbugal mu tar ñel na len ci sababu lañu nekkon di wax lu dul deug bokay nit ki bu ko dara jaral muy genné ci lamm ñam lo xamne du deug na gëna ragal yalla keneen kum mën di doon wax deug ci barab bang ko wara waxe dula yakal waye daf lay jeriñ xana nit ki xamul jamono ji muy deug ci ay kat dom jamono joju mu ngi ci jaamu borom bi subhanahu wa ta'ala jamono bi nga xamne yaangi joxe rendez-vous bo xamne même boudé dang ko fojé sax nga wax ni ah man kat ma ngi tollu barab sangam wala nangam day defagumako ngir deug bo deug sa digënté ak sa borom lolou ngëm yalla la jaamu yalla la bokay jëw ak rambaaj lolou mom mo gëna té bon ci lepp lu joggé ci lamagne julit bu nek war nako moytu lan moy safarasi moy nit ki magal borom bi ci bir xolam yegne man ala fallahu ala yegne nit lumu kawé lumu mag yalla moy ki mag yalla mo sakk koku kon war nga magal yalla ci sa xol magalin wo xamne keneen du ko jégué wala mu koy seen su boba lepp lo na ra yëkëti ci sa lamme yalla nga ci sét so amé al muraqaba nga yegne lo def yalla mu ngi lay gis lo wax yalla mu ngi lay gis su boba da nga xolaat say jëf mbokk yi ñaarël bi moy nga bari loy fataliku bis bi ngay takaliku ak aduna de jëm ci sa borom bis bobu fataliku ko dafa bari lu muy defar ci nit ki ci ngeumum ak ci ay jikom yu rafet mbokk yi yenenbi sallallahu alayhi wa sallam neena kep ko xamne yaangi fataliku de koku yeyna ci mom mu rafetal defar ay jikom defar jaamu yalla bayyi xel ci boromam ñettel bi moy di bari lu nit ki di julli gogu nak doonul suñu julli tay julli go xamne nako def mu wacc ma julli go xamne nako def suma ko defé rek mu jeex julli go xamne numu gëna gaawé nga ciy gëna sawar dedet julli go xamne nit ki jamono jum koy def bëgg yalla motax mu koy def mu jeglel ko waxtom gogu julli day téré lu ñaaw day dox digënté nit ki ak def ay bakkar waye di bari loy ñaan di ñaan borom subhanahu wa ta'ala mu jubal yenen tibbi sallallahu alayhi wa sallam don na bari lu muy wax yalla rafetalal suñuy jikko yalla sambal ñu suñuy lammeñ sambal ñu suñuy ngëm yalla mbokk yi kenn ci sahaba yi muy abu darda ben guddi dafa fanan di julli len rek mo nekkon ñaanam allahumma fa kama ahsanta khalqi fa hassin khuluqi yalla ni nga rafetale sama jëm nga xamne laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim nit bindina mo gëna rafet ci mbolem bindini ni nga rafetale sama bind rafetale nonu sama jikko bimu xeye ummu darda di soxnam ne ko dembu day deglu na la guddigi yep sa ñaan len rag la yalla rafetalal sama jikko comme ni nga rafetale sama jëm
muné ko xana xamone nit ki danay ñaan ay jikom di rafet muy ñaan yalla rafetal ay jikom ba rafet jikom bobu muju nek ci mom ba lolu tabil ko aljanna mu nit ki danay wey di ñaaw jikko diko duko bayyi xel duko sax yittewo ba lolu tabil ko safara wal iyaz billah kon yalla nañu borom subhanahu wa ta'ala jubal yalla na borom subhanahu wa ta'ala def jamm ci rew mi def jamm ci askan wi ak mbollem rew julit fep fo xamne ay amna fa yalla nako borom subhanahu wa ta'ala fay te wotel ko jamm اللهم إنا نسألك التقى والهدى والعفاف والغنى اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا فيما أعطيت ربنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين